combat digante lay diouf ndianda ak lay géro waaw digante lay diouf ndianda ak lay bu géro waaw lay diouf ndianda ak lay bu géro Wow, wow. Yaka fal moy yengal ni. Hey way mena dole mayu. La jumbot nako way danul. Jela amul. Oh, lay lay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lay